ku mbokki internet Morolan TV ñi ngi leen nuyu baax baax di leen wax ni tey jii dañoo ñëw seet ci suñu benn doyen boo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi wax ndutt tey dégg nga turam amaana nga nekk xale wala nga nekk mag mos ngaa dégg tur bi nga xam ne mooy suñu tonton Toma Gana Diouf tey jii këram lañu ñëw ci Morolan TV fas yéene waxtaan ak moom ci benn mbir boo xamante ne actuellement dafa lëmbee dëkk bi ni suufu bent seer bi nekk Daaru Alpha Thiamban fan yi yëpp waa Daaru Alpha ñi ngi génn di coow ci mbir boobu ñu fas yéene wër di laajte xool ñi nga xam ne tey jii mën nañu indil ay témoignage te ñu nekk ay nit ñoo xam ne ba tey jii ñi ngi dund am lu ñu fekkee ak li mu dégg mag ñi wax ko ba jamono yu ñu toll nii yaakaar naa war nañu mën a indil ay leeral ci loolu. Suñu Papa Toma ñi ngi lay nuyu. Maa ngi lay fay Omar, maa ngi leen di fay. Waaw man li may wax du sama opinion ndax dama amul opinion bu ma ci wax. Soo gisee ma ne dama amul opinion ndax dama politicien du ma def politique damay réclamer sama bopp ci société civile ndax depuis 1971 maa ngi gëstu cosaan lépp luy cosaan ci ndut li muy làkk bi muy kalama bi muy aada yi muy histoire bi. Li ngeen ñëw di ma laaj di wàllu suuf defe naa ni man fi mu ne nii dafa amul dama ututul dara ndax ku weesu 70 ans defe naa ni leneen nga war a wax waxu fenn jomb naa ko. Rawatina ci guide bi ma bokk ci ndut muy la ligne de yuur li may wax ci mbir moomu dafa nekk mbir moo xam ne dafay dem di dellu si ni ko tubaab bi di wax l' histoire est un perpétuel recommencement maanaam histoire day dem di dellu si maanaam mooy li am tey. Mbiru suufu BNTSR li ma ci fàttaliku mooy ni ci dans les années 90 booba xalifu premier xalifu Alpha Thiamban moo nekk ci nekkoon ci xalifa bi buy Serigne Malick Thiamban na suuf sedd ci kawam. Benn bés mu ooma mu ne ma comme yay gestu cosaan bi dama bëgg nga dimbale ma ci benn mbir ma ne mbiru lan mu ne ma dafa am benn tomb tubaab bu ñëw fii ne dafay ñëw seet suufu maamam ma ne suufu maamam waaw mu ne maam boobu fu mu ne mu ne ma Bantaseer booba sax xam ma lan mooy Bantaseer mu ne Bantaseer mu ne Bantaseer ma wax baat bi comme ay paysan lañu mënuñu wax baat bi mu ne ma Bantaseer bi ma xoolee ba yàgg ma ne ma door a comprendre ni BNTSR la ba nga wax BNTSR defe naa ni ñuy xam histoire bi xam nañu ni BNTSR ko amoon doole la ci réew mi jamono colonial ma mës na nekk sax maire Dakaro mii. BNTSR da doon yëngatu ci wàllu gom maanaam gom arabique bi moom la doon jël ci sol ci suufu joor bi ci ndutt fële di ko jaay di ko yóbbu ndar ndax ñaari batom yi foofu lañu nekkoon di ko yóbbu foofu ñu koy yóbbu France ñu koy def ay pëne loolu la gom bi doon njëriñ jamono yooyu nag
di jamono colonial mag ñi ñu ngi doon bay seen tool yi suufu jor yi nek amna plante bu ñuy wax hout non la tay bi la jappatul mais hout lañ koy wax ci ndout moy ngeer bi hein voilà ci wolof mom lañ doon natchal mom dafa doon indi ay tool sengu diko lal ci souf bu len ni gagné muy natché bu woé ñu jël ko mom ak ouvrier mi ñu jël ko sol ko ci ay saako ñu yobbu ndar amon na benn contre-maître am buñu doon wax ma mbay wa ndutu xamé ko turu ba mbay waxu contre-maître bobu manam mo ouri mo moy ki nga xamni mo iliphone ouvrier yi bamni say def nek da don def cartographie bi cartographie manam beurep yi moy jaar yep def ko don dafa amone ay géomètre yu ko don natal liko dalé dagga emal ba ca kemay yep sou sosu la dagga emal dagga emal mu ngi dekk dagga dagga am nga dag kassa kassa ba kemay mu nek 824 hectares 824 hectares kon boma ne soufou daru alpha te soufou daru alpha ne fa nek ci bir soufou daru alpha defa nek ci bir 824 hectares yoyu ndax bande sol sable ni sol jor bi la yeb la jëlone fo xamné fi garab bobu dañ ñu ko fa gis bu ñëwé gis sa tool mu bare fa mu ne la dama lay jox lo xamné li dañ ko mëna dundé ci nawet bi ma exploiter sa tool bu exploiter bu paré ci sa tool mu bay nga déllu ci sa tool mu continuer dem non la dañ def ba mu nekk espace bobu yep digënté bobu yep liko dalé dagga émal ba kémay mu nekk espace bo xamni mu natako mu nekk 824 hectares lolu bamay gest ciossan bi mag ñi lolu lañ ma wax té mom la japp ndax dama ko yor ci cassette dama ko enregistrer ngi ni ci bir cassette yi dama len enregistrer ci gor yoyu dama len enregistrer ndax comme man chercheur la en tradition orale amna yo xamni xeyna lu wessu 85 yoyu dana mo won ki manté diko dalé bu na wax ni liko dalé 85 84 sa yoyu yep dama len conserver ndax dama len don enregistrer pour elek ndax dama dem ba gis ni dafa melni ma don senu lu melni da melni dama senu lu melni motax ma don garde cassette yi bay ko don conserver